jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy bàyyi xel ci Gaydel TV ak ñu am mbégte bu baax a baax dellu siwaat ak yéen seen émission fësal safar 2025 tey nag suñu gan kenn la muy Serigne Thilla Baye Fall ñu xam ko bu baax mu dëkk fii ci Thilla Boubou mais laata loolu dañuy koy dalal bàyyi ko mu fàttali mbokku internet yi moom la kan fi mu fekk baax it mu dellu siwaat ci gàttal laata ñuy dugg ak moom suñu tomb waxtaan sëñ Thilla ñoo ngi lay ziar di la bàyyi nga nuyoo mbokku internet yi. maa ngi lay fay. di am mbég ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci man ci Thilla goog sëñ Babacar Sylla jógoon koo xam ne Thilla boobu joo dégg Babacar la mag ñi dañoo bari yoon teggin diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saaba yi ñuy doxale fi war ma ju bari moo tax bu masaa tuddee seen doom Moustapha wala Ousmane wala Aliou wala Babacar dañ koy bañ di tudd di wax lu nu wër ta wax moo tax ñuy cof tur yi naa buu Babacar yoo dégg mooy bu konta mooy buubu mooy lépp fii nag mooy Thilla Boubou la ko sëñ Boubou Sylla ndax buubu mi sanc fii moo jur buubu ma sanc fële ndax rakka ma ko jur tudde ko muy ñaari Thilla Boubou Babacar mi sanc fii ma jamaay sa jigal rakkam moo jur kële tudde ko mu jàng bi ñëw sanc fee kon Thilla gi Thilla Babacar la Thilla gële Thilla Babacar la may sant sunu borom ci fii ngeen ma fekk sunu borom dogal ba toog fi di nekk sunu borom jaar ko ci sëriñ bi ngeen jóge xombal ñëw fekk ma fi ngir ñu waxtaane safar nag mooy weeru bernde weeru sant yàlla weeru mbég weeru dimbalante weeru fàttaliku sëriñ Tuubaa ak coono yi mu daj te nun ñii ak sunuy maam ak sunuy baay tax ak ñu ñëwagul lu ne daj na ko musta wooteeg wallu waaye bi mu tàmbalee sant daa woote ak wallu ci cant gi ni na ngeen ñëw sant le ma yàlla kon li mu bëgg a sant yàlla daa mel ni da caa lott bu doon lott woote ngir ñu jàppale ko sant le ko yàlla ba mu ko waxee dafa wax ni giléem ba ci ginaar sant sëñ Saliou moo nu ko jàngal sant dafa wax ni bernde rendi toggu ñam yu bari te neex di ko joxe te doo ca am xëj ak seen boo noppee nit ci sa mbég sa diggante ak sa borom ñu koy waajal nag ñu wax ne àllarba tey jii ngir ñëw Thilla Boubou fekk ma fi ba am mbég ci fekk ngeen ma fi fekk ngir man sëriñ bi lay dund foo ma fekk guddi ak bëccëg suba ak ngoon maa ngi nooyi sëriñ Touba di nooyi Cheikh Ibrahima Fall di jàng xasida yi di naan café Touba. te mu mel ni boo doonul woon sëtu Tafsir Boubou Sylla it noonu ngay doxee. bu ma amee ndimbal am na ñu doonul sëtub sëñ Thilla Tafsir te gën ma dox gën ma sut ay jéego dox wuti sëriñ bi nekkul ci diway maamam ndimbalul yàlla koy maye ndimbalul yàlla nag mi ngi juddoo ci waajur yu baax bu la tegee ci aw yoon xamal la lan la war a xamal yar la tojjante la xërbeesu la ba wax la nga dox bu yàggee nga mel ni say waajur ay waliyu lañu wala ay murid saadix lañu man de wax dëgg yàlla soo gisee ma wax ni lu yàlla dogal neex na ma damaa ñëwul kenn ndax nii ma mel doy na ma nu nit mel yéene nag ko sëñ Boubou Sylla nag daa feeñal ci askan wu baax gétti ñu bari te man mi day sama maas ñëwuma ci kenn ndax ak baax yaa ngi koy xamee ci nit ku ne ak ñam maaseel nan ñooña mel ak ni mu mel boo ko seetloo rek xam war naa sant war a wër sant man nag ko war a sant la moo tax bi ngeen ñëwee ma am mbég di la xamal ni la Serigne Touba géej la noo ci daanoo noonu nga ciy labe bari na ku mel ni ku ko jege te sori ko bari na ku mel ni da nga koo sori te jege ko pas-pas ni diggante sëñ Mandoumbe Mbakke Cheikh Mandoumbe ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci la ñu jege sëñ Touba wala ma ni sëñ Dame Abdourahmane Lo sëñ mu dem sëñ Mbakke Bousso ñii di ay sëriñ lañu yuy jàngale sariya ñii di ay murit yuy liggéey yàlla boo nee Cheikh Ibrahima sëñ Mandoumbe bu la neexee nga ni ay murit saadix lañu boo nee sëñ Mbakke Bousso ni sëñ mu dem ni sëñ Dame Abdourahmane Lo man nga ni ay sëriñ kamaan lañu ab murit nag di jiitu ab sëriñ waaye bu déggee ndigalul sëñ bi jiitu mu topp ko bu teggee mu teg bu sëñ bi duggee murit bi dugg benn murit mën da jiitu sëriñ sëñ Daam nag mooy sëriñ bi sëñ Mbàkke bu sooy sëriñ bi Ceernooy sëriñ bi
sëñ mu demee sëñ bi Cheikh bi nag murit la waaye sëtub sëriñ Souhaïbou bu Mbacké bu fi desan te dox wuti sëriñ Touba bu fi fekkee si ñam di xëy dina ko jox addiya di ngay xamee sëñ Touba daratam ak ndigalam ak bàyyi tereem am na lu mu may jaam sëtub sëñ Souhaïbou wala bu sëñ Mourtala wala bu sëñ Abdoulaat bu fi desan dox wuti sëriñ Touba sëñ Abdou Khadim yi nga xam ni mat na xut bu fi desee addiyam ji muy jox sëñ Muntaxa moom la koy jox ngir sëriñ Touba. ñu gis ni li nga xamante ni mooy yoonu Serigne Touba ki nga xam ne mooy suñu maam muy Tafsir Boubou Sylla am na si wàllu yaatu moom wàllu woowu mu séddu bi sëñ bi demee ci géej gi ba ñëw la wala laata muy dem. déedéet xam nga sëñ bi comment sëñ ci lay gis boobu juróom fukki at la am sëñ ci la am juróom ñaar fukki at ak benn ak i weer magee na ko ñaar fukki at ak benn bu doon ci saayir yi ma ne mën na koo jur waaye sëñ Tuubaa mag ñëpp nag ginnaaw rasulullahi ku ko mënta xam sam xelay gone waaye ñi naan leer ba fees xam nañ ni sëñ Tuubaa mag ku dul yonent bi ndax lam wax ku magul ñëpp sañoo koo wax jaamu naa yàlla juróom ñaar fukki junni at ñu doo ko bind sunu maam Adama loolu daa garaaw de moom mi ko wax nag moo ko xam nittali rek moo na ci war dañ koo gëm nag moo tax ñu nittali ko te weddi waaye yàlla day taxaam gàccee nit bu ma nee sa maam man sa baay man sa maamaat bu waxee nga di ko liñ bat ku ñàkk jom nga ku liggéeyee di ndey nga ku ñàkk xam jamono nga ku ñàkk xam may yàlla la sëñ Tuubaa li mu yor ay may la Sénégal nag ñëppay ñaan ku julli ñaan ku woor ñaan ku saka ñaan ku wéet ñaan ku wéetli ku ñaan waaye nag ku ami may ñu weddi la bu ñëpp dee ñaan te kun may mbooloo weddi ko ana xam-xam sëñ Tuubaa li mu yor ay may la Cheikh Ahmad Tidiane Chérif li mu ma am ay may la Abdou Khadir Jeylaani li mu am ay may la ndax dañ di ay mujjadit donnu yonent yi donnu saaba yi donnu Muhammadu Rasulullahi moo tax ko mel ni man gëm moo ko gën a yomb weddi man du ma weddi xam-xam maandoo ko lal xam-xam bu ca maanu nekkul xam-xam la tudd nit nag ñi ci ëpp li leen dal danoo jàng ba xam te jaamuwun ba am ku jàng xam ku jaamu yàlla ragal ko di nga am leer te boroomi leer ku am leer du ko weddi moo tax du ma weddi man damay bëgg lu baax ba Tiwaawoon damay bëgg lu baax ba Njaasaan foofu lañ doon dugg sax ndax dañ lay gis. waaw damay bëgg lu baax ba Ñaseen damay bëgg lu baax ba Ceneba damay bëgg lu baax ba Jaamal damay bëgg lu baax ba Jaabi ndax daal ba Kokki maa ngi nuyu sëñ Matar Lo borom alxuraan ko jàmbaare koo xam ni boo doon natt ay jëfam ci alxuraan natt gaañi boo nee Serigne Saliou Mbacké sëñ Matar Lo ngay wax maa ngi ñaan mu gudd fan di ñaanal rakkam sëñ Fallou yàlla may ko ak wér may ko gudd fan may ko mu ginnaaw magam ba mu yàgg lool ak lan. dañu gis ni li nga xamante ni moom nga junj léegi fa la ñuy dikk ndax comme ni nga ko junjee ci benn safar buñ tafee yow wax nga ni ku la fekk Tiwaawan nga dem ci zawiya ba toog yor sa kurus loolu raar na ci murit wala Baay Faal ñu fekk ko fa nga xam ne mooy zawiya Tiwaawan mu toog fa lu waral yëg-yëg boobu. kóllëre moomu fa yóbbu Aziz Ala Ndiaye da di gor di sama mbokk ñu daje Makkatal Mukarrama daje Madinatul Munawwara mu man ci man loo xam ne ci ñetti fan ak ñeent ànd na ma ak nit fukki at te mënu ko ci man ma weccee ko kooka man ci moom lu mu mënatul ca kooka yettu teraanga mooy tëral as gor yettu toroxte mooy toxul as gor Aziz daf maa teral jox na ma nag ci màggalu Tuubaa jox na ma nag ci gàmmuk Tiwaawan saa koy ceeb xaalis ni ma dama laa bëgg ngir sa dëggu bëgg naa la ngir mbokk gi waaye bëgg naa la ngir sa kaddu ak sa bëgg réew mi ak sa dëggu Aziz borom mbir la gone gu ndaw na nag magul sama doom baa du bari waaye damay ragal li nu daan ci Alaaji Jiili Mbay dal na ci moom maa ngi nuyu Ablaye Dia Siniko ku bëgg alxuraan ak Moustapha Ndiaye xaritam barke mu lay sant ci këram Touba boo duggee ci kër gi da nga naa maa ngi Madinatul Munawwara boo duggee ci kër gi da nga naa maa ngi Makkatal Mukarrama Alaaji Ablaye Dia ku yàlla yeele ci boppam ku yàlla yeele ci alxuraan ku yàlla yeele ci sëñ Touba ndax sëñ bee wax ni maa ngi ñaan suñu borom Touba mel ni Madinatul Munawwara
maa ngi ñaan Touba mel ni Makkatal Mukarrama kër gi mu fa def nag ku ko fa def ku ne jàppale nga sëñ Touba ci ñaanam ndax dugg naa ci kër gu ne waaye wax dëgg yàlla sagal na sëñ Touba ci Touba ci xeetu sagal woo xam ni ña ko ci fekk bëriwul maa ngi ñaan mu dund fa téeméeraat maa ngi ñaan El Hadj Moustapha Ndiaye xaritam keroog dafa ma fa teral bëgg ma may ma yitti may ma di ñaanal sunu sëriñ sunu xarit sëñ Bass Khadim Awa Ba gaynde ñëloor gi dama ko wax ni ko da ngaa niru sa maam fit xam-xam tab dimbali koo tane sëñ Bass Khadim Awa Ba te lii may wax de ku ko dégg te xam ko di nga ni sëñ ci la wax na dëgg ak lan. tey bu ñuy wax ci li nga xam ne mooy màggalu Touba eggaguñ fa wante ñoo ngi ci safar gi gis gune yi di jaayante di taxaw ci tali yi di kar oto yi di joxe ay berndeel pas-pas boobu nekk ci gune yi am na leneen loo xam ne xalaat naa ne war na fa gën a sësu ba tey ji lenn loo xam ne day gàcceel gunek murit wala gunek Baay Faal waru faa am. loolu li nu yàlla sant ñoom buñ ko doon def jéyee du toll ni dañoo jur te yarul nu rek xam nga doom moom mu sax dina ko am akom xar ak béy doom ji yaru jàng moo tax ñu naa doom wax naa ko fii ma ne jàngal leen gone yi te yar leen bari na koo defe ne am na doom amul doom istati la am doom bu jàngul yaruwul xamul lu mu war a def xamul lu mu war a baax ngay ree defe ne am nga doom bant nga am nit day yaru ami teggin jàng ay farataam ak i sonnaam bu mokkalul alxuraan foo jukki jox ko mu jàng bu ko yàlla na too mënu ko mu am yar am teggin bu amee wërsëg bu ndee jàng alxuraan moom man caa def ab junni wala ñeenti téeméer waaye koo xam ne dara newul ci sa bopp dara nekkul sëb dënn nga jur ko naa am naa doom istati nga am dara nga amul. ñu gis ni teraanga ji nga xam moom lañu am ci wàllu màggal 18 safar kilifa gu tedd gi comme ni nga koy waxee rek ñun daam la ñu am soxna su tedd moo laltaay liggéey boobu tey lan nga wax ci jigéen ñi. jigéen ñi de xanaa ma jaar ci soxna Bali Muntaxa sama yaay sama bàjjen sama xarit daa taxawu sëñ Muntaxa xoolal bindee fii nuyu sëñ Muntaxa te ku nuyoo sëñ bi may la yëg may la yitte ñaanal la sa xel rafet soxna Bali ku dul sëñam di xadi daa koo bernde te sëñ sooy boo ko jur xam nga am na foo xam boo fa juddoo mën a jaamu yàlla doy na am na foo xam ne boo fa juddoo mën a jëf doy na kër Cheikh Fall jëf leen leen xamee waaye soxna Bali kurus gi ak kaamil bi ak maandu gi ak bëgg gi nit ak togg gee ànd musuma gis jigéen ju mën a toggee ni soxna Bali loolu nag tax na ma ber ko bëgg ko di ko ñaanal fan gudd di ko ñaanal ngërëmul sëñ Touba lu sax ndax am na ko maa ngi nuyu sëñ Modou Mamoun Lo ak jili pof gi ñu baax ñoo ñu xam dañ koo dar te yàqaluñ ko dara ànd ak moom jëriku wuti sëñ Muntaxa nag moom su ma koy tuddi daanu ndax li ma gën a bëgg ci doomu aadama bu jiite mbooloo daa koo gis ci moom xam-xam xol bu leer yitte dimbale jaar ci yoon lekk bindeef yi di leen woo ci dëgg ni mu mën a jànge ni la mën a jaamoo yàlla ni mu bëgg sëñ Bamba ni la mën a joxe addiya Tuubaa di nga fa gis sëriñ boo xam ne day julee ko woor rek ba weex tal gis murit boo xam ne day laxasaayu di liggéey ñuul kuk waaye ngërëm ya tax lu mu bëgg yàlla defal ko yàlla yëpp la sëñ Muntaxa boole moo tax Bamba yemaliwuma ko kenn nit ku baax la démb laa fa jógee mun ma sëñ ci la dinaa la indil nag Tuubaa baa ma boole la ku la jox nag Tuubaa màggalu sëñ Tuubaa gi dinaa ko ànd ak yow ba mu jeex Assis Aale Njaay loolu la ma wax dinaa la jox nag ba tax na nag yi dina bari koppar yi dina bari ndax nit ñi bëgg lu baax dañuy dox ci lu baax am fit am xel tegu ci yoon di dox te man ko nu ngoo dox ma ànd ak yow moo tax tiitu ma waaw. tey li nga xamante ne mën naa ni mooy liy tëj saa su ne ndaali buñ ko rootee ba mu fees muy waxtaane Serigne Touba lu mu gàtt-gàtt buñ koy daaneel maam Cheikh Ibrahima Fall la ñuy wax ku la xam say wayjur gis seen wasila ngeen roy rek comme li nga wax ni koo gis te soppul dara ci maam Cheikh nawoo ko yëg-yëg bi Assis Aale Njaay xam nga lu tax saa yu ma waxee tudd ko laa yor wérdu salaatu fatiha am xam-xam am wërsëg ba noppi di jëf si Cheikh Ibrahima Fall ñeenti téeméeri nag yu noppee màgg lay jënd ci gàmmu gi ak ñaar fukki nag ak juróom nagu na jar na 4 millions 40 tonnes ceeb saako bu ne ànd ak 20 litres diw 500 millions lay jaay gàmmu gi wees yàlla na jaay lu ko ëpp ci gàmmu gi te yàlla na bu mu ko yëg Assis ni ma fonke njabootu Cheikh la faage laa fonke Assis rakk yi taxul nag koor gi taxul ndax boppam la koy defal waaye li muy jëf ci bindee fi laa fonke Assis
am nañu toll ni moom di ay murit te doxewul ni Aziz mais téeméeri milliard ku ko denc war ngaa mën a jël ñeenti téeméeri nag yóbbu ko Touba ñeenti téeméeri xabon la yóbbu Tiwaawoon ak ñaar fukki xabon yoo xam ne ak juróom xabon bu na jar na 4 millions 5 millions loo tax Aziz ne ci sama bët ne ci saam xel bu ma toogee ñaanal ko bu ma jógee ñaanal ko bu ma tëddee ñaanal ko Aziz maa ko yéem maa ko bëgg maa ko naw te yàlla tax fam jaar nag ba agsi fii ku fa jaar man ngaa mel ni moom ndey ju baax baay bu baax sëriñ bu baax xam naa yaayam dégg naa baayam ci déggin woo xam ni baayam war naa mën a meññ ku ne maa ngi nuyu Baye Ndiaye rakkam ak Pam Matar Lo ñooñu nga xam ni soriwuñ ko te dañ koy jàppale te duñ ko yàqal ak magam ji nga xam ñoo bokk benn baay mu di ko jàppale te yàqalu ko dara muy Masata Aziz ku ma yéem la ndax bu yoroon course di jàng alxuraan di liggéey dem ak dikk dina ma saf waaye nag jëf jee tax muy kéemtaan ci man. ñu gis ni li nga xamante ni mooy say waxtaan da ngay faral di jàjj jigéen ñi ak doom yi. nga ni doom ju fi xool liñ la dencal ci koom nga waj ni nat mu am lu sooxe. sa ndey sa ndey. may wax ne say commerce la ku sa ndey perte nga nelawi jigéen bu borom kër dee joxe ko sa yaay tàllal doo am moo tax bu bàyyi dee joxe ku la gën a bar loxol ndey moo la ëppale gisoo ni ma ñëwee xam nga lu tax damaa xam sama ndey ku rëy rëy tëkku na ma tëdd ba guddi ñu ma sa liggéeyum lay tax na du agsi ci yow ku dul yàlla mënoo ci man dara man xam nga lu ko waral sama ndey daa dee ba dekk ma doog a juddu man am caat la am naa 65 ans kenn mënu maa tiital bàmmeel sax tiituma ko ki koy jox ndigal laa tiit mun ki rek nakki tiituma ko ki leen di jox ndigal laa tiit Cheikh Rafal dafa wax ni bàmmeel néeg bu bees la lal bu bees darab bu bees ngeganaay lu bees càngaay lu bees boo fa tëddee lu la mat ba ngay dem nga ko yóbbu xul yaa naanu kuur yi bardaa ci bënd ga Ibrahima lakkul di sawara boo amul ndigal du lakk bàmmeel boo amul ndigal du xat munkir ak nakir boo amul ndigal du dóor kon nan ragal yàlla te bàyyi jaam ñi xel bàmmeel jaam la ni noonu munkir jaam la nakir jaam la dee jaam la dekki jaam la nooy ragale jaam ñi bàyyi waram jaam ñi man yàlla laa ragal sëñ Bamba laa bëgg Cheikh Rafal laay roy. xam naa fi ñuy daaneele mooy rek tey defe naa ni comme niñ ko defee ak waa Gaydel TV ñu sopp la ko ci mel ni moom Modou Mamoul Sène moom lu ma wax mu ni ma sa émission yi ba sëñ Sylla Baye Fall dina ci bokk kon xam naa moom du ñàkk nga wax ko fan la lay fekk biir man Touba Janatu Mahwa Janatu Mahwa maa ngi nuyu Cheikh Abdou Mbacke Mbaye si xaddi booleen yàllaa nu boole ngir maam Thierno Birahim ak meloom wala procès bi nag gën noo boole mooy sëriñ si Sonko waaw taqoog moom ba dara xewul ma taqoog moom taqoog Sonko ba dara xewul Sonko maay nijaayam mati ngoom mii bokk ak ndeyam benn baay maay rakam wax na ko El Malick Darou Mouhty ko ni ki mooy sama nijaay yi lenge bu ma gisee ñaari loxo la may jox nee naa leen man doonatuma gone kat président de la république maay nijaayam Ousmane Sonko premier ministre maay nijaayam El Malick maay nijaayam ndax kuy nijaay yi Sonko yaay nijaay yi El Malick ak Sonko ak Jomaay maay seen nijaay te nijaay kat mooy yaay Sonko mas na maa wax ni moom mënuma néewu fit ndax yaay sama nijaay yi moo ne xel laa jiital de waaw fit li muy réeree xel laa jiital de nit boo amee xel te amul fit ab ragal la nga am fit amoo xel ab dof nga am xel am fit jiital sam xel teg ci saw fit jàmbaar nga man jàmbaar laa te ki ma def jàmbaar xam naa ko de mooy borom tengaade buri bi daan ne fii Baye Ablaye Sylla mii maa ko gën a xam ñu bari daf maa wax ne ni nga ma xamee bu man ni sama njaboot gi xam ne ma faj seen aajo ci genn ngoon sëriñ foo ma xamee man ko da nga am ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall te Cheikh Ibrahima am na ngërëmul sëñ Touba te sëñ Touba am na ngërëmul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te kenn doxul diggante yonente ak suñu borom moo gën ñëpp kun bi ne moo tax foo ko sëñ Touba yegg foofee la Cheikh Ibrahima àgg sëriñ Touba foofee la ko sëñ Ablaye Sylla yegg sama baay bëggul woon dara lu Cheikh Fall ak ndigal ndax da Cheikh Ibrahima dafa wax ni ko ñaan ñàkk soo jëndee am koy jàng loo gis xam ko boo liggéeyee sëriñ Touba bu la gërëmee loo bëgg am ko sunu waajur daal liggéeyal yàlla sama yaay jëkk ci kër gi mu tàng lool ni Cheikh Fall Baye góor yàlla na yàlla yokki leeram yokk leer yi sëñ Mudu Aminta Fall sama sëriñ ba man sa yaay Moustapha yi lu ma ko mas a tegoo na ko sëriñ man ko Fall ma dinaa la yëkkati teg ci kaw ngay tedd faa utu dootu sonn dëkk bi maa fi ëpp dépasse te mosuma koo leb
lu ma yàlla jox bu ji balaa jeex yàlla jox ma leneen maa ngi sant sunu borom di julli ci yonente bi di sant Serigne Touba di wétti lu ko Cheikh Ibrahima Fall di ñaan sëñ Ablaye Sylla yàlla yokki leeram baa xam ne benn Serigne la am ci àddina xamal nga loolu sama bàyyi sama Serigne àddina ak alaxira jëwriñ rek laa dee tam waaye du ma jébbalu ci kenn ku ma mag nag ñu bokk ko boo jiitoo lu ma am jox la waaye benn Serigne la am mooy ki ma def nii def ni samay rak def ni samay mag ndax ñi mu yar ak ñi mu jur laa gis xam ne la mu doon joxe dëgg la ndax ku la ëpp dëgg ku mu yar moo ni gën a dëggu sunu waajur yi daaw dund ci dëgg moo ma jox lii ah ñibbisi na léegi damay dem Dakar fanaan bët seen ma ñëw dara naqariwu ma nag àgg naa ci martabam lu yàlla dogal mu neex ma dee wopp doom juddu doom bañ a juddu jigéen am doom ak mu ñàkk dara yàlla naqariwu ma lu yàlla dogal neex na ma ci laa xamee ne nag man na maa doon borom mbir ndax gars yi dañuy bësu di bañ di tifli di yàbbi ak a xaste man dara naqariwu ma maa ngi ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fii di ñaanal sëñ Amdi Xaadim mi nga xam ne nag mosuñu koo am na lu ne nag Cheikh Ibrahima am na lu ne waaye jamono yi sëñ Moudou Aminta Fall ni ma bere woon sëñ Moudou Aminta ne kenn du moom nu ko raw laa bere sëñ Amdi Xaadim xam ne kenn du moom Cheikh Ibrahima nag du nit bi sëñ Cheikh jëm bu ñëwee dan ni musta am yàlla yàlla yokki leeram sëñ am ni Moudou benn ñëw ubbi magasin yi ni koy toggal yàlla kenn doon la limité lu waay bëgg na jël sëñ Amdi Xaadim ñëw di rey par ñaar fukki nag ak juróom togg na ren jii ci ay ndog loo xam ni ba àddina sosoo ak tey kuy liggéey yàlla ci ay ndab mosu ko togg maa ngi ñaan mu gudd fan te wér di ñaanal njabootam gépp nag rawatina taawam bi sëñ Falloum sëñ Moudou Aminta sëñ Moussa Mbar sëñ Khalifa ak Alaaji Fall Khalifaam ak rakkam yëpp nag maam Cheikh ñoom ak maam Lamp yàlla bàyyi li nag moom ba lu mu leen sant ñu man ko te buñ ko def yàlla buñ ci am coono asalaamaaleykum wa rahmatullah. kontaan nañ ci yow macha allah ñu koy jaajëf. sëñ ci li ko sëñ Tuubaa defal kenn amu ko kenn amu ko da ko ni loo àjjana xat-xat yàlla xamal na ma di nga fa dëkk ba amul mbooy sëñ ci la mun ko mbàkke mun ko xam nga lu dig mbooy mun ko déedéet yow rek laa xam mun ko ku am saw jiwu am saw lew mu taw ba tooy ngi ji bu saw jiwu jeex saw lew dees nu ngeen ko tudde mun ko ak mbooy mun ko am nga ko àjjana maa ngi nii soxna Adama Fall mi toog nii doomi sëñ Moudou Aminta sama rakk waajur yor ko di ñaan sunu borom njabootam gi yàlla na ci yàlla teg loxo di nuyu nag koo xam ne mënu ma koo bañ a nuyu sëñ Cheikh Thioro député bu tuuti bii ci at yu néew yi kaar te soxna Kumba Tayba di ndeyam fii maamam laa gën a xam este Cheikh Thioro gis nga ni at yi néewee ni la jom ji toll ni la fulla ji toll ni la bëgg gi toll ni la labal nit ci wetam toll Cheikh Thioro dama koy wax ni Thioro maa Roso mooy sa maam boo loolu doomi soxna kese fi nga jaar ba ëgsi fii nga ëgsi doo ko man waaye sëriñ bu rax gër mi nag la muy man sëriñ bu kese du ko man Cheikh Thioro day sëriñ bu rax gër mi moo tax at yi néew jom ji ëpp at yi ngor gi ëpp at yi fulla ji ëpp at yi dox gi ëpp at yi yal na ko yàlla may fanu gudd maa ngi ñaan sëriñ Cheikh Thioro lu mu gis yàlla nay jàmm di nuyuwaat Cheikh Abdou bi nga xam ni sama digganteeg moom ak sëñ Cheikh Thioro ci laa nekk yàlla may ko fanu gudd sëñ Cheikh Thioro kenn la ci réew mi sëñ Abdou Mbacke Mbaye Cheikh Khady kenn la ci réew mi aw doxalinam bëggul daraja bëggul xaalis bëggul mbooloo xam nga lu bëgg yërmande day bindee fi te wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina moo fi indi yonente bi saa nafin bi laa dararin moo fi indi sëñ Tuubaa kon képp koo xam ne ngay kaaraw jiitu mbooloo topp la te njariñul bindee fi gënal la sa njariñ loo ma wax gëm naa ko noonu la sëñ Cheikh Abdou Mbacke Mbaye Cheikh Khady mel ku ko sopp laa ku ko jege laa ku ko bëgg laa ku ko ñaanal laa yow nag maa ngi lay sant bu baax sama doomu bàjjen nga waane ci lu baax rek laa la xam bëgg sëriñ bi ndax sa maam Cheikh Ibrahima Fall woon baa xam nga ni doon na bëgg soxna ci tariixa Tijaan boobu Baay Faal gi melul nii ñun ko duñ may ko dul julli soxna mu ne man damay julli ba mu noo dee timis ñëpp daanu ndax baat bu neex ndax ponk la woon ba gee jotee moo noddu fajar la noddu ci suba sa ñu may ko soxna si ban ko woo julli mu ne man Baay Faal la fekk na jël na soxnaam ba yóbbu sama ponk la woon maa ngi nii sama xarit bi nag koo sopp rek sopp na la nag te man bokkuma gaay de man nu ma nit def nu ko raw laa koy def fii ngay génn léegi gis koo xam da lay gënal ñëpp mu di la sàggane boo ko rombee doo ko nuyu ci bañ sa bopp la yem ñeentay ànd ak nit koo àndal mu tànn la dimbaliwu la ëpp la doole yërëmu la
mën a dem taxawul néeg la xam lu baax luy njariñ mu war la ko wax denc ko na nga ko wacc nit kenn du ko lekk kenn du ko naan nit njariñ lañ koy doyee nit koo amal njariñ te amalul la njariñ te néegu ko ëllëg na nga ko fa bàyyi te seeti ko la jariñ nga jariñ ko sëñ ci la ko digal bul ni kenn yàlla ak yow yàlla nun ñëpp la fi nekkal man de bàyyiwuma kenn sama bopp ku du sëñ Tuubaa ak Seex Ibra damay mat laa rek waaye sama sëriñu bopp laa wasalaam